positif muy garabu yokk awra bii nag bu efficace bi la efficacité laa ko tuddee Père Khadim cheikh bi fi indi fii si réew. waaw cheikh bi de li mu indi moom man de gis naa lu ne mais lu mel ni moom maa ngi koy doog a gis. loo xamante ni boo ko yokkee de boo ko naanee da lay boo ko ci kii da lay jox li nga hauteur bi nga bëgg. waaw sérieusement parler man wax dëgg yàlla day. man de sama waa ji ci jël moom kooku du waxantu kooku de nee na ma Khadim. may na la si. affaire bi kay moom bëri nañu koy laaj de. boobu kay moom xam naa war nga sa yeneen non fi ne nii moom Sénégal moom. waaw ne leen wóor na seen aajo faju na. kon cheikh bi li mu indi nii yow convaincre. yoo tot lay moom kay déggul ma la. kay boo bëggee loo bëgg moom boo bëggee 1 mètre boo bëggee ñetti ngëpp boo bëggee ñeenti ngëpp. kon yërëm naa ko jigéen kooku de. déet xam nga góor nag moom wax dëgg yàlla moom. waaw mais dama wax nii. mais man création xamu nu mu ko defaree man loolu mooy sans problème. moo jaaxal ñëpp. nee naa bu nekk gis naa ko mais bii da nga doon dégg nit ñi ci nax ni mais bii. waaw weddi gis bokku ci. ay ca mbokk mi nee naa leen jaaxle jeex na ci réew mi ak bitim réew laaj ma lu tax Lambaye construction ñoo ñëw loxo bu tayal du tabax lu dëgër këcc. Lambaye construction di entreprise bi nga xamante ni day yëngu bu baax a baax ci wàllum tabax di defar li nga xamante ni mooy plan 3D di defar plan 2D di defar li nga xamante ni mooy bâtiment tout corps d'état nee naa leen wàllum tabax Lambaye construction ñoo ci wën ñoo ci gën a gaaw ñoo ci gën a wóor yow mi nga xamante ni da nga am terrain bëgg ku la ko tabaxal ba mu mucc ayib waaye yow mi nga xamante ni da nga bëgg rétablir bëgg defaraat sa kër réfectionné bu mu baax yeesalaata nee naa la Lambaye construction dañ koy defar ci nu mu waree comme kër dernière génération yi doo ko rëccu de jëlal numéro bi nga xamante ni moom laa lay jox 77 385 32 88 wala nga jël numéro bi nga xamante ni moom laa lay joxaat 77 914 91 40 waaye ñoo ngi nekkee fi nga xamante ne mooy Parcelles Assainies unité 17 villa 502 waaye mbokk yi Lambaye construction boo jëflante ak ñoom doo koy rëccu benn yoon votre vision notre réalisation. jërëjëf mbokk yi amaat mbégte ak contentement bu baax a baax jën ak yéen si site bu mag bi di Lutte Motivation di leen kontaanee di nuyu ñi nga xamante ni ñoom ñoo tudd ci la l'hôpital yi di leen ñaanal gudd fan ak wérle également tamit ñi nga xamante ni caabi da leen féetee ginnaaw ñoo ngi leen di ñaanal li nga xamante ni mooy liberté ba ñu mën a génn wéy li nga xamante ni mooy seen activité waaye mbokk yi di ñaanal réew mi jàmm comme ni ma leen ko waxee rek lu dul jàmm ko gën te yàlla na jàmm yàgg ci réew mi tey nag ma seet si kenn koo xamante ne ndaanaan la ci làmb mooy Abou Sefa coow li bëri na nag ci li nga xamante ni mooy combat bi doxoon ci diggante Siteu ak Modou Lo am na si communication yu mu si defoon mais dañuy ñëw waxtaan moom ci li nga xamante ni mooy làmb ci nan la ko gisee ak lan la ci jàngat dama koy bàyyi mu nuyu ngeen bu ko defee ñu woy li nga xamante ni mooy waxtaan bi Abou maa ngi lay nuyu di la siyaar. waaw delloo siyaar wéru Khalil maa ngi lay nuyu baax a baax. xës maa ngi lay nuyu di la siyaar suma waa ji suma xarit bi coow lépp moo ko fi indi moo ñëw filmé ma ci làmb ji naan xoolal tarkindaa ñu ngi kontaan ak Abou ba tey ñu bëri am fu ñu ma féetalee mais alhamdulilah loolu ak làmb ñoo bokk man su ma nekkutoon reporter bu ñu jaawale reporter ak journaliste bu ñu jaawale reporter ak communicateur bu ñu jaawale kii def ki nga xamante ne tey kii maanaam chroniqueur la ak journaliste ñu bëri dañuy jaawale loolu man chroniqueur la même temps plus tamit nekk reporter su ma neex sax mën naa dugg sama bu si domaine journaliste parce que jàng naa ko te maîtriser naa ko mais du ma journaliste man reporter la ak communicateur yaa ngi comprendre ak li nga xamante ne tey mooy mun naa ñëw tey di analyser et cetera yaa ngi comprendre lambu dafa doy waar lool Khalil lambu day yàqu gor day fekk gor bu set wicc lambu tilimal la mais lépp bu amee rek ñun nitu lambu képp rek suñu biir la rek après bu jeexee jeex na xam nga noonu laay def tamit Khalil parce que dafa am jamono ji ci lu ma gën a focus mooy man sama garab yi may jaay di ci jàppale doomu aadama yi dinañ ci dimbali dinañ ci faj ñuy faju di wérle mooy ci wàllum impuissance sexuelle dafa sonal nit ñëpp ci réew mi du dara nag stress da koy def ak bouillon yi képp nit bu ñu jàppale ba impuissance dañ la liggéey du rab du jinne sëriñ si nañ ci lekk xaalis doomu aadama ay ñenn nit moo ñu ne rab la jàpp waa rab du tee awra sexe doomu aadama du tee awra nit yaa ngi comprendre impuissance day arrivé ku ne yaa ngi comprendre ak awra bu gàtt wala awra bu delluwaat yàlla xam na ne ku ci am jafe-jafe boobu noonu Cheikh Khalil wala ci mbirum awra bu delluwaat
man bu ñu jëfantee man ma faj la ma faj la actuellement nag sama arrivage bi ma amoon muy commencé jeex prix yi ñu bari ñu ne dafa seer wàññi naa prix yëpp yaa ngi promotion. billaay def naa promotion wàññi naa ñëpp prix yi def naa prix bu xéwale lu waaye am bu ñëwee ma jaay ko ci décembre bi nii. billaay lu waaye am bu ñëwee ma jaay ko te ba amul résultat woo ma ne ma aw ma résultat parce que sama numéro ba dama ko jox tout le temps képp ku soxla da nga woo sama numéro téléphone 77 745 32 31 aw ma jotu làmb aajo jow ma adamee laa am jot pour faj ko yaa ngi dégg ku am soxla bu ma contacté ma dimbali la boo la ay nit ñu jàppale la ci sa aajo faju du ma sëriñ yaa ngi dégg aw ma temps di ñaanal kenn aw ma temps li si xaral kenn mais ku am aajo ak aajo nu mu doy soo ma ko waxee ma boole la ay kilifa ñu faj sa aajo yàlla boole na maag nit ñu baax ñi fayeeku ma kenn jaayu ma dara man sama garab yi may jaay ak traitement yi ma defal doomu aadama yi moo ma ëppal solo am na solo Abou ñu gisoon combat bi defoon nga ci communication avant lamb ji mais coow li bëri woon na mais après lamb ji ne coow dalaa toppaat yooyu nan nga ko dundee ak tamit nan nga koy déggee waaw ni ma koy déggee mooy dégg yi des fois am ñoo xamante ni ñi ànd ak man ñoo ëpp nag ñu ànd ak man ay 2 3 4 ñoo may woo téléphone des fois dal sama kaw mais ñooñu ñëpp nag maanaam sama avancement lañ bëgg xëy na wala bëgguñ tamit may wax dañ bëgg ma noppi effectivement ñooñu tamit d'accord naa si ñoom parce que man sama jëmm ji moom moo ko dama ko xar ay pàcc lii maa ko moomal sama bopp mais lii nit ñoo ko moom ci man lu nit ñi moom ci man mooy buñ gisee ne man maa ngi bëgg a faxastalu rek bu ma mënee teg ci yoon dama teg ci yoon man duma kuy dégg ndigal la man ku ma war a ma lay wuyu lu ma waxee dama koy dégg yaa ngi dégg mais man dama bokk ci étude làmb ndongo daara la xaw naa am caay-caay tuuti rek parce que suma waajur bu góor fi ñu toog nii ay daba mi sopp sëriñ Babacar Si du ma bàyyi ma fenn man fii ñëpp xam nañ sama waajur bu góor sëriñ la daara la yor day jàngale xam-xam bu nit bëgg boo da koy jàngale parce que dafa dem ba bàyyi li nga xamante mooy ñaan amatul jotu ñaan du ñaanal kenn léegi boo xam ne dafa focus ci daara yi man nag jàng naa tuuti am na lu ma jot a xam mais nag yàlla dafa ma boole ay nit ñoo xamante ne tey aajo bu ma fa yóbbu ñu faj ko te du ma ci am gàcce yaa ngi dégg lambu Siteu ak Modou Lo dama toogoon ma ne li ma xam ci lamb yi ñaari mbëri bëri sax xamuñu ko ci waaw waxoon naa ko fii des fois ma ne xës dama yóbbu vaar parce que man ma bëgg xës di ma yóbbu vaar li ma wax ci lamb ji billaahi wallaahi taalaahi nit mënu ko woon dindi ci lamb jooju te pourtant sarax Siteu ak Modou Lo xam nga lan la woon Siteu saraxam ji karasol Siteu saraxam loolu karasol jiw karasol képp lamb ji lu muy rëy ji karasol képp rek la ilaha illallah ji karasol képp Modou Lo saraxam waaw lan la 3 kilo dugub la woon mu taxaw ci dugub bi ñu sotti ko loxo càmmoñ ba mu wàcc ñu sotti ko loxo ndeyjoor mu wàcc ñu jël dugub bi jox ko ab fas mu lekk allahu akbar li ci xam kenn xamu ko loolu moo nekkoon saraxu Modou Lo Siteu li tax sax daanul Modou Lo ci kat appi bi lan la dafa am saraxam bu manqué woon muy lan dafa waroon indi fukki nàkk ci biir gi stade bi ak paanu soow bu fees dell paanu soow bu ñëwee ñu def ko ay mbuus saraxe ko par force buy génn mën di yëkkati loxo déggal li Modou Lo li tax dóorul Siteu Siteu moo waroon a dem ardo Siteu moo waroon a gaañu yi yaa ngi dégg waaw Modou Lo dafa am sëriñam bu ko defal ay sarax ci tamaate bu xonk sëriñam boobu ku mun lamb la dafa am sëriñam bu ko defal bu génnee ay saraxu tamaate ci côté Modou Lo kooku mun lamb la loolu bu génnul woon Modou bët yëppay suulu lamb ji dañu joxe par décision arbitre ñu jox Siteu victoire kon Siteu am na lu mu indaale woon ci lamb lu wóor yaa ngi dégg moo tax ba bëgguma di wax ci làmb bàyyi la may nekk chroniqueur rek di yem ci li ma war a yem bëgguma di xaabaabal su ma xaabalee man damay wax mun naa billaahi wallaahi sañ naa ne suba xës mooy bëri ak kan xalil suba xalil yaay daan xës sañ naa tudd sa tur ne yaay daan xës te nit mënu koo dindi làmb la ñuy nëbbu biddéew Siteu dañoo nëbboon biddéewam ñëpp di ko wër gisuñu ko foo dem victoire moo duggee gis kat appi am na ñu ko nangu sax génne ay sarax pour Siteu def ko. mais ñaari sites yi ñu doon dégg. waaw ñaari sites yi ne woon naa ardo da ciy am. ki dem ardo bu ñëwee mën nañu yëkkati loxoom. moo naa nga ne am na mbër moo xamante ne dina bëre bay waaj a daanu sax daan. waaw kay. ma leen dina am mbër mu bëre ba waaj a daanu. daanu yaa ko waxoon. waaw yaa ngi dégg. loolu lépp ay tegtal lamb su ma ñëwee ci waxtaanu ci côté li nga xamante mooy ci côté xam-xam.
lambu ay tegtal la. lambu ñett yi ñoo yor lambu ku la dàq fas. dàq laa génnee sarax. dàq mën la biiru lambu. ak ku la dàq nëbbu biddéewu mbër. mbër dañuy nëbbu biddéewam. mbër bu demee ba jàpp lambam. dañu war a nëbbu biddéewam. génn tëj lambu ji ubbi ko feneen. saa boo wëree yee. biddéew bi nga gis mooy biddéew mbër mi moo war a daan mën na mbër boo demee sa sëriñ yëpp ñu ne ndam laa ngi sa loxo tiital. delluwaatal tuuti ci ginnaaw parce que léeg-léeg biddéew mbër mi ngay bëral am na sëriñ dañoo mën nëbb biddéew dañoo mën lamb. yaa ngi dégg mais loolu du sama domaine. mais dafa am lu ma woon tuuti Sénégalais yi ci la man ne lamb am na lu ma ci mën lu bëree bëri. leneen li dafa am loo xamante ne ni man lamb rek la quoi man ku ma xas lamba tax nga xas ma ku ma saa lamba tax nga saaga ma Khalil barke Seydina Muhammad bisu ma jàppee sama xol bi may yéene si nit lu bon yàlla na këpp sama kaw bis boobu. am na mbër yu bari ci lamb billahi wala demee naa sëfe des fois ay nit dañuy jël ay turu mbër sax indi ko sama papa man leen noo góor gi bàyyi na ñaan lamb barke yonent am Serigne Modou Touré suma xarit la kuy ñaan ci Sénégal ci réew mi moo la joggi tànk am naa ci droit parce que moo def ma gis moom laa bëgg mooy suma xarit ñaari camps yëpp woo nañ ko ku ne proposé ko ay millions ma ne ko sëñ bi ma ne ko bul ñaan bàyyi bul ñaan ci lamb jërëjëf ñaan lamb fo la am na ñuy fawee lamb mooy xale yi fergul ijji yi ne ci daara ji fergul ijji ay lamb ay nopp xale yi ñooy fawee loolu maanaam marsa ba sëñ Modou Touré dépassé na lamb milieu lamb bëggante wuñu nañu fexe bëggante rassembler seen biir démb Serigne Ndiaye maa ngi koy nuyu au passage am vidéo bu mu def alburaax dal sama kaw maag sama waajur bu góor ne ma dama maag Balla Gaye ñu sekk sutura ma xaayi sutura Balla Gaye déedéet man duma xaayi sutura nit Serigne Ndiaye nit ku baax la suma xarit la dëgg la ku bëgg moo loola te xool lu ci nekk nit da koy génne wax ko maa ngi nuyu staff Modou Lo bi yëpp bu dee kàddu yi mën a wax dana déranger maa ngi leen di baalu àq di leen jéggalu ñoom man seen njaboot laa ñu bari dem di ma yónnee vidéo Serigne Ndiaye naa ma attaqué Serigne Ndiaye attaqué Sa Touba barki Seydina Mohamed su ma naree toog ci écran attaqué ay nit yàlla naa dugg ci biir suuf Sa Touba su ma yaay dafa feebar ma ànd fa ak për bu rafet mu yëkkati teraangam jox ma lan moo tax may attaqué Sa Touba sa dafa ma def dara nit ku baax la di suma xarit di nit ku baax Serigne Ndiaye lan moo tax ma di ko attaqué lu ma ko attaqué wax loolu ñaaw sax Serigne Ndiaye li mu wax opinion la waxee dafa bëgg Modou Serigne Ndiaye dama ko yërëm kaw ci cumukaay moo loolu parce que am na lu mu xam ne man mi abu xam naa ko moom Serigne Ndiaye ma jug si cumukaay loolu parce que suñu taw mu xaalu may Serigne Ndiaye ma xam ne kii yéene gi mu am ci Modou Lo tey mais Modou am ndam muy ànd ak Modou Lo ci ànd bu dëggu non duma classe kenn duma saaga kenn adna amul solo beneen bi man dama bëgg a roy ci jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam macha allah waaw yonent bi daan na wax ne nit buñ la tooñee da ngay jégale wala doomu aadama buñ la waxee lu ñaaw da ngay baale keroog bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jógee Màkka dem Taayif waa Taayif gàttandu yonent bi di ko xaañ ay xeer di ko gaañ ba deret yonent bi di seen Jibril ñëw ne ko suma borom nee na tey loo bëgg tey ñu def ko waa Taayif ma jël ñaari montagne Taayif yi ma dajal ko seen kaw ray leen yonent bi ne ko na baal naa ñëpp Ahmadu borom jaam ñi keroog ba ko yàlla suñu borom ne ko loo sopp ma def ko tey bis tey gi mu ne ko jéggal leen kon lu ma nit waaye def rek sama àdduna ak lu ma nit waaye wax rek ma lay jéggal. macha allah am na solo gis nañ kàddu yi rafet na Abou mooy loolu nit ku baax la te xamul lu ñaaw peut-être làmb ji moo tolloon foofu mu doon def promotion làmb bëggoon làmb ji neex mais ku xam Abou xam na kat du wax lu ñaaw te du ko jëfee te xamewuñu ko quoi mais garaawul les critiques vont progresser waaw. yéen ma kenn lu bon barke Serigne Touba am bëgg doomu aadama xam loolu yoruma dara awma dara man lu ma am suma waajur bu góor ma ko gënal parce que man lu mel sama àdduna sama papa ma ko def ak suma waajur man dama bëgg sama baay quoi parce que sama papa dafa am lu ñu tudd
waaw am na ñoo xamante ne nag yaay dëgg la de su ma yaay sonn na si man mais sama papa dafa am lu ma dund ak man waaw muy dëgg nga jaral ko mu sacrifier vie am àdduna am ngir sama jëmu ji aw ma fayam daal sama papa dañoo dund loo xamante ne nii góob moo ne bàyyi dina dundal lool sax ak doomam waaw man sama papa sax mun naa ne moo ma nàmpal sama yaay miinu ma ko à 100% sama lépp sama papa la moo tax su ma wax si moom sama xol lay fees te du ma bëgg benn doomu adama di am lu ñaaw yàlla na yàlla defal doomu adama yëpp jàmm ak salaam maa ngi jégalu ñëpp parce que buggee ma ko woon nii mais man bientôt mun naa bàyyi micro yi am ci lu ma war a focus dafa am lu ma fekk sama kër baay muy ndono te man bu sama baay génnoon àdduna te may toog xalifaam maay sama xalifa baay mais nag nattu day doomu adama day yàlla da koy nattoo benn mbir waaw mais nag sama xol fees na lool. macha allah waaw maa ngi jégalu nag sénégalais yëpp parce que am na bégguñu quoi mais nit nag ñëpp mënuñoo kontaan ci yow mais képp ko xamante ne am nga benn xolu naqar ci man rek jox naa suma loxo di la jégalu di la baal ak xam ne làmb la mbirum ceddo la làmb am na warante làmb am na fenante am na naxante yaa ngi dégg bàyyi naa nag làmb dootuma ci waxati dootuma ci defati dara waaw mun naa téye nag sama micro yem ci fi ma war a yem rek mais nag ku yor ay millions di wut ci la man làmb mënu maa may ay millions mais ki am aajo yor ay millions wut si ma damay jël ay millions jox ko lu wóor mu téye bu demee mu def waaw Khalil maa ngi masawu coono sénégalais yëpp macha allah di ñaanal àdduna nag parce que voilà tey sama xol neexul en 100% quoi di wax ne Serigne Ndiaye suma frère la suma mag la parce que Serigne Touba ku ma bëgg sama biir xol dafa am ñaari mbër xaw ma ñetti mbër yi ne ci làmb yi bëre damel naa amel bor il faut ma fay leen bor boobu ala kulli xaal dinaa fay ñetti boo yooyu parce que ñooñu dafa am seen i combat yoo xamante ne nii waaw foofu laa bëgg a yem ñooñu fekk ma da ñooñu seen i combat taxaw na fi mu ne nii ñett ñooñu te ku ne dinaa la fay sa bor bu ñu la yore loon ku ne dañ laa amel bor bu ñu la war a fay macha allah parce que xale yi ne ci yoon war ñu am gàllankoor mais nag waaw yàlla na borom mi mottali li nga xamante ne mooy yéene mais gis nañ keroog Siteu gis nañ muy def dernier réglage ci li nga xamante ne mooy digg géew ba pare génnaat dellu si cumukaayam ñu si bëri nee na loolu moo yàq làmbam ndax loolu moo defar làmbu Siteu waaw ok loolu moo defar làmbu Siteu lu mu nekk ci digg géew bi dama ne la waxoon xës ba nga ma jëlee arène nationale ci guddi gi mel na làmb ji diggante 18h 19h la bu jant bi lang ci la ñuy làmb ji ok garaawut bàyyi ma yem foofu moom loolu du mbër mu ñuy jàpp ok ci mystique de kon li naan dañ koo jàpp ci mystique ñëwul yooyu amul Modou kenn du ko jàpp mystique avant làmb Modou jour làmb ngay liggéey ak moom ok bàyyi ma yem foofu dimbali leen ma bugguma xaabaabal comme làmb ju jeex na na nit ñi xool di rafet di ko wax ok waaw damay ñaan te yàlla tax rek bu naa yem foofu rek te yàlla tax 4 appui la mag ba laal naag yooyu recours ba dugg naag abu yan jàngat si waaw jàngat yi ma ci def mooy loolu décision CNG la Siteu bëri na wane na boppam Grand Ngatou Wata am na gàcce Birame Yacine nangu na Ngatou Wata sax nangu na xam nañ ne boobu bëri na 35 combats ñu waxoon man na ko Modou hey munoo Siteu de ko Modou munoo Siteu boobu munul Siteu lan nga gisoon abu lii laa gisoon lii boobu daanoo gudde abu man woo naa la nga ne ma Siteu du daan ok man la tey Siteu du daanu te boobu daanoo gul sax Siteu daanoo gudde daanagul nii waaw mais am na combat bu ma ko boo xamante ne na peut-être dama koy tere combat boobu. ban bu ko jëlee mën na metti. bal la. non loolu ay code la. xanaa bal la. non loolu ay code la. loo bu ko jëlee dee daal.
non combat am na combat am na lamb fu mu toll. Balla Gaye Modou Lo moo gën a neex instant nii. jàpp nga ni Modou Lo dina nangu Balla Gaye. waaw Balla Gaye Modou Lo moo gën a neex xaw ma nag dañ nangu mais Balla Gaye Modou Lo combat bu neex la. waaw Siteu dañ ko may mu noppalu tuuti. waaw dafa préparé combat bu métti. combat bu métti sax si moom. waaw nan noppalu ji tuuti. mais gars yi nañ Siteu dafa taw làmb ji abu ndax loolu di nga ko dëggal. du ma ko dëggal parce que Modou stratégie ngay bëri ak moom. Modou kenn du bëri ak moom di taxaw di. ambale mu dëggal ba mu di ko daal. boo ñaa dëggal ba mu daan ko. Siteu buy ñëw ci làmb ji day teg ñaari vidéo combat yooyu bu ñëwee corriger loolu. mais Balla Gaye saa yu daan Modou Lo fu mu daanee Modou Lo day dox ak moom dox ak moom. Balla Gaye jël mi daan Modou Lo saako yi la. même bi muy bënn Modou fan la ko bënnee da koo këf ci digg géew bi daw ak moom. rotation diggante fi mu daan Modou ak saako yi sorentewul. yaa ngi ne Modou il faut nga dox ak moom ay la Modou kenn du bëre moom taxaw ci digg bi ndax dañuy jihaat boo defee da lay gaañ Modou dafa mën. mais abu Balla Gaye bi mu bëggee roi des arènes bi dafa ñëw bëre Yékini. waaw Modou Lo bi mu ko bëggee ci digganteem ak Eumeu Sène dafa ñëw bëre Eumeu Sène. mais Siteu moom moo bëgg mais gis nañ Modou Lo moo gënoon soxla. pourtant waaw Modou mooy favori de Modou mooy favori ci làmb ji mais man maa jëloon sama favori jox ko Siteu te Siteu ba mu ñëwee war na ma ne ab man maay favori tey ci làmb ji. mais Siteu taxawul de. waaw làmb pexe la. waaw jinax day bëri pax boo fàttee fee mu fàtti fële boo duggee fii pimpi nee na bu suraa bi la bu ñuul kooku bi. kon boog nañ déglu wax pimpi jooju yaa ngi dégg. Khalil xam naa ne xës. yéen su may waay yéen. barke Sëriñ Tuubaa damay jël kàddu gi ma teg ko seen loxo. ne leen Sénégalais yëpp nañ ma jéggal te baal ma àq. waaw xale laa rek. dama doon foor nii rek am nga. di xaw a waxantu ci làmb. mais dafa am ñu ma doon jàngal tuuti rek ci làmb. fu ñu tegoon làmb du foofu. yaa ngi dégg. waaw Modou nit ku baax la mbër waada la. Modou Lo ndaanaan la ci làmb. mais làmb maanaam du yëfu jinne du yëfu malaaka. du yëfu yàlla du yëfu yonent bi. làmb lii kese la foo ne rek ay pex la rek la. su jeexee jeex na. Modou Lo Sa Thiès nan nga déggee communication Sa Thiès tey. mu combat la Modou na may Sa Thiès na bëri ak Sa Thiès bàyyi. waaw na jël saa bëri moom saa yàgg na ci fii. yàgg na ci famille. nañ jël Sa Thiès bu bëree ak Sa Thiès na bàyyi. waaw loolu moom laa bëgg moom. Modou mënu ko de. Sa Thiès waaw bañ àgg ci loolu maam leen lu ma la ci génne ma jox la ko. mais gëm nga ni combat boobu bu taxee Sa Thiès dina jëli lu mu moom. waaw mun na ci jël lu mu moom damay limal combat yi des nii. Liss Ndiago Lac Rose. xam naa kii daan. du ma ko wax. Boy Niang Reug Reug. xam naa kii daan combat boobu dina mën na am kaawoo. dóor mu daan. waaw combat boobu xam naa kii daan. yaa ngi dégg. Talfa Pokola. xam naa kii daan. yaa ngi dégg. mais Fils de Balla Diène Kaïré. xam naa kii daan. Allahu akbar Zarko Gris Bordeaux. xam naa kii daan. am na nag mbër moo xamante ne nii. waaw. abu waxati la. fi nga demoon dëkk boobu ngeeñeen. waaw. paa bi. góor gi. dama nga jox leen 150 000 waay nga gañe sa lambu ji waay. 150 000 mooy tere mbër mi am ndam. yow dem nga foofu nga waxtaan ak yow. Mbaye Diouf xam nga Mbaye Diouf mi la téye si loxo yóbbu la fa. waaw. boo xamul Mbaye Diouf man la Aba. ku xamul Aba dégg na Aba. boo xamul Aba man la Aba Sikóor yi. taalibe Mam Thierno Birahim borom daaru. bëkk néegam. mbër mu mag la. mbër mu mag la ci làmb. fi nga demoon. VIP la. ay VIP la fi nga demoon. mu yóbbu la fa. ngeeñeen. demal nga fay paa yi seen 150 000 ya nga diggaale ak ñoom. combat yi ñu la waxoon assuré nañ la ko daan nga combat yooyu. dem fa. boo fa demul du baax de. wasalaam. ok mais xool fu ma jeexale yow mooy antidopage bi. gis nañ Modou Lo def na ko Siteu defu ko. abu yooyu est-ce que professionnel bi nga war a. am na mbëri duñu antidopage de mais nag lu baax la ci làmb nag. lu baax la nag antidopage lu baax la ci làmb. ñu gis Modou Lo def na ko Siteu def. waaw mbër dafa ay xool mais loolu nag loolu Siteu dafa am staff. Siteu dafa am lu muy bañ doomu séeréer la doomu ndox la. voilà antidopage si nag moom xam naa beneen làmb dina ko si def xëy na làmb ji la ko def mais Mansour Ba. kontaanu ma de. billaay béguma de Mansour béguma. nga bégoo. barke Sëñ Tuubaa béguma billaay béguma. si naan. presse bi keroog coono ñu leen teg dafa metti quoi. joxo leen ñu ay all accès
fu ñu nekk ci stade policier di ñu aj ñu ci kaw policier seen liggéey rafet na trop seen conseil la ñuy demee yéen leen conseil loolu yéen tëgg seen lamb jox leen ay normes yooyu noonu ñoom ci la ñuy dox ku ci amul all accès war a wàcc sur le terrain ci tribune nga war a nekk loolu bravo police ànd naa ci yéen seen liggéey rafet na foofu Mansour Ba bégguma te presque liggéey nañ ci lamb ji Mansour Ba bégguma warumaa waruñu ñëw ci lamb ñi buntu xatal keroog amuñu teguñu staff bu ci suñu espace tous mbëri sax mënuñu ko jël en normal Mansour Ba loolu yéen a ko arrêté directement nga baal ma nag su mag nga nit ku baax nga ku yar nga ku tee nga ñoo bokk sant ba nga sant balaa sant ñoo bokk Casamance ñoo bokk Ziguinchor Kolda min komi pullo pire mi wulataade ko kalanmami ko anan ɗum beguma quoi wa beguñu